وسلم
mbokk yi dal leen ak jàmm fii ci ministère ne lu maram waa kër Baye Serigne Diaw Mansour Mbuub FR moo leen di woo ci place bu mag bii nekk Touba Corniche Guédé ci yoonu jumaay Touba ju mag ji moo xam muy lal armoire yu taaru lool am qualité ak ay ndaw yu xereñ lool man lépp lu jëm ci wàllu meuble dañ koy defar dawal si leen gaaw fii ci Corniche Guédé ci yoonu jumaay Touba wala ngeen woote ci numéro yi 78 593 10 63 wala 76 544 29 97 ak Mbuub FR